taxaw takku tembe taxaw seet. maanaam bi kenn seeyatul moom. d'accord xam nga lan la ñuy sëy léegi. say contrat la ñuy sëy léegi contrat la ñuy sëy léegi say contrat la ñuy sëy damay gis kii am na lu ma yaakaar ci moom mu kii ma ko léegi am na lu nga xam ne moom laa yaakaar ci moom su ma ko seetsee léegi loolu même bu dee dina ñëw li nga yaakaar dina ñëw bu yéexee mu wàcc la fa dem seeti keneen te xam nga lan mooy problème maanaam ci yar bi xam nga ki def ni sànq da ngay toog si sa pooju ndey. xale yi ñu nga ko mais da nga complexe bi moo am léegi ci maman yi ak seen jigéen seen doomu jigéen yi. ban complexe da nga gis ko nga xam ne xam nga kañ la yow su defee nga ko sànq dañuy bàyyi ba jour bi nga xam ne maanaam affaire bi ñu ñëw boo demee nii ngay def ak sa goro nii ngay def ak say rakk jëkkër nii ngay def ak yow te alors que loolu da nga ko war a yaree dès le début mu habitué woo loolu kese mooy suñu problème bi cause principale bi daal man foofu laa koy placé cause principale bi ñoom la xam nga dama am benn question bu ko bëgg a la lan moo tax tout le temps yi bu ñu nee góor ak jigéen rek gën cee fautif def ko jigéen lan mooy jigéen lan la def d'accord man ñoom la mais yéen loolu moo tax da leen wax xam nga moom mii di wax nii mbaraan da ngay def moom mënuñu li ngeen di wax dégg nga nga tege dafa am loo xam ne faaw mu leer quoi xam nga lu tax faaw mu leer dañuy il faut que ñu xam exact fan la problème bi ne bu dee si ñun la ñun war nañ ko mën a accepter ñun góor ñi bu dee ci yéen la aussi war ngeen ko mën a accepter tu comprends mais est ce que suñu fondement ñun góor ñi ak yéen jigéen ñi est ce que mat na est ce que parents yi aussi amuñu si part de responsabilité waaw loolu am na loolu am na parce que da ngay jóge sa kër ndey ak sa kër baay ñëpp lañ jóge laa tigal si moral boobu moo ko indil demal ba ci leneen yow da nga may indi ay da ngay déglu de da ngay jóge sa kër ndey ak sa baay ñu fekk la nga toog ñu takk la nga dem sëy nga dem jug nag pour sëy yaa ngi may dégg toog fa di sëy mais njëkke du la bàyyi sëy du wax de application la yéen dara am njëkke du la bàyyi goro du la bàyyi góor nag moom bu góor gi nag moom nga xam ne moom mooy fondement sëy bi fii bu neexul sax ngay xalaat ne moom bu wàccee dina war a neex déedéet moom bu wàccee fa lay gën a mën a méttee takk dàllam def kii seeti sa morom te xam naa man ku mel ni man du ma ko d'accord ndax man dama bëgg rek déndéega tàncaloo waaw xam nga man kii li muy wax nii man dafa am benn affaire bi yow man mënumaa comprendre nga ni góor gi jël bàyyi jigéen ñi kat Sénégal ni mu rëyee ak ni mu toll mu bàyyi jigéen ñëpp ñëw takk la ki bàyyi ndeyam ak bàyyam ñëw sëy si sa kër di fóot di passé di togg di leen raxas léegi loolu seen devoir la xam nga nit ki nekk am na devoir xam nga nit ki li gën a am solo xam nga mooy lan mooy nit dañ laa takk ak yow takkoo ñoom dañ leen a takk kon ki la takk def na effort ba takk la kon kooku bu la indee ci kër gi yow am na yenn effort yoo xam ne boo ko gisatul ci moom est-ce que yow waroo ko dellu si waat au lieu que yow nga koy indilaat ay problème man je pense que parfois il faut ñu indi ay solution au lieu que ñu indi ay problème parce que ki la takk indi la ci kër tañ la ci kër je pense sama xalaat laay wax yéen ñi nga xam ne yéen mais loolu lañ ngeen ci xalaat yéen lañ ngeen ci xalaat ki la takk indi la ci kër je pense que ne yow kooku solution nga ko war a mën a indi mais waroo ko indi ay problème d'après moom ni mu waxee moom nee na exemple fii sama waay takk na ma indi na ma ci kër gi bu génn mais bu génnee takk ay dàllam nga ànd ak moom jarul toog di nga takkal say daal ànd ak moom je pense ah. duñ ko nangu ñoom. duñ ko nangu Moussa. côté boobu man. tey jii góor ñi laay kii. mais balaa may. non balaa may mu góor ñi de jigéen ñi. merci parce que dama lay ànd ak yow. xam nga man tey jii dimanche bii passé. la une semaine. ñaata jigéen ñoo may wax naan maa di naan maa fëggal sa fëggal woo ma. kon instant yaa ngi ci ligne de miel quoi ana xol bi. non dañ koy off. dañ koy off. xam nga yaa ma gën a xam ana xol bi nga muuroo woon ana xol bi nga muuroo woon ba wàccoo ko fa aal ma ko woo nga ma naan ma jigéen ñoo ngi bëgg kii xoolal sama benn oustaz waxoon na ko mu ni jabar jafewul de jëkkër moo jafe parce que xale jigéen yi tey ji yow boo marié si ngay xam bu baax ni tey ji yow jëkkër soxla nañ ko wala soxla wuñ ko xam nga dañ leen di takk ba pare tey ji ñuy fowee seen sëy te bare na ci jëkkër moo gën a jafe jabar parce que jabar tey ji boo taxawee nga yor sa benn sob tey jii yow kay yaay choisir naan puisque man dama jàng ku jàng laay wut puisque tey jii man dama am diine ku am diine laay wut wala puisque mais bu fekkee da nga yor sa xaalis rek pour takk soxna tey jii dañ koy takk force jigéen ñi si boppam ñoo war a am arrière parce que mën a takk bu ne mën a takk boo gis mën a téye moo ko gën man ci association bi ma bokk ñu toll na ay maire nga fa laaloo ba léegi marié guñu yaa ngi may dégg ak feneen dañ lay
dañ lay woo ngir yàlla ñaanal ma. ñaata nit. dañoo war a ñaanal seen bopp sax. waaw kay ñaata nit moom lépp di tax bu lay takk moom mooy gis lu ko doy ci moom mais nit bu la gisul ku mel ne ay ñoom tëdd bi. yow man saa yëpp dama dëgg saa taxawal man ma gis mel ne ñoom laata gres laa àndal may ma jàmm ma ñëw damay bës bi damay may man laata gres laa àndal gis nga góor ñi fii duñ fii duñ la jëlee suñu kër ndax bàyyi lu mel lu neex di def lu neex ñu ñëw neex ma ne nga jël ma mel ni lu neex fekk na fu neex ñëw bëgg nu ciy dindi ci loolu nu nekk mënu nekk bu ñu ciy dindi suñu kër ndeex baay dañ ñu ciy dindi lu leer bu ñu jógee fii dina fa dem fekk leneen waaw loolu day neex sëy ba dee fa man mais boo ma jëlalee sama kër ndey mënoo loo ma defal li ma fekk li ma ba sama kër ndey dama la feneen njukku njukkaar man de gëmuma sax man laa fi gas daa ànd dafa am lu nga xamante ne danga fay fekk am lu la fay fekk te la nga fay fekk ëllëg yow yaa koy liggéey. te muy dëgg day di xaar naan la ma bàyyi si lu baax si gis nga mooy man nag moo may neex taxaw yow ak moo may neex dégg ma ak moo may neex yow xoolal taxaw ak moo may neex dégg damay may ma ak moo may neex taxaw dégg ma la dégg ma ci kër gu ay wa sama sa tey samay morom gis dama ne la dama dëkk ci kër gu mag ay mag nga fa samay jabaru mag parce que kër gu mag laa dëkk Moustapha xam na ci dara ay xale ndaw samay morom man mii sama doomu mag boppam ñu bëri sëy nañu xam naa bu baax la ñuy dund ci kër ga bien vrai que tey jii bokk dugg ko ci nekk ak seen i jigéen mais boo xam naa baax la ñuy dund dafa ko xam mag la waaw kay tey dama lay wax Saint-Louis laa dëkk à 18 kilomètres de Saint-Louis ci village te xam nga xale village ak xale ville yemuñu bokkuñu lan mooy différence lan mooy après nga doon ko fekk lu neex neex ba ci suuf. mais dama ne soom bi bu amul suukar tax jigéen mën na ko naan waaye nanga man may bat naa ko kanaanee boo ko leen ko dara nga defal ko te li nga war a def boo ko deful foo ñu defal la ko. loolu kese moo tax li nga wax sax. ma ne góor da koy mot bu ko motul na dem moo ko gën. d'accord léegi Bamba di de laa wax ma la rek Bamba sama caméraman xam naa ni instant bi mi ngi lox mais Bamba kii ndeysaan day wax loo xam ni amu ko man kii góob ma nekkul jigéen ñi nga xam dañuy sëy ba dee duñu sëy bañ a sëy la ma la ci lee sëy ba dee la ma la ci lee laa bëgg a tontu mu affaire kër gu mag jarut a jaay ñu kër gu mag la ñu jógee sëy na ba sëy ba doon dara à l'âge de 9 ans laa dugg ci néegu sëy kon man dara jaaxaluma ci sëy man dara jaaxaluma ci sëy à l'âge de 17 ans ma jekk ba yàqu nag doon sëy ci kër yaa ngi may dégg di def nag yëfi jeeg bañ tuddee ma la tigresse dama ne danga ne tekk toog 15 ans nga ak dama ni du ma ni tekk toog de parce que xam nga lan la damaa maye sama doom bataay samay doom bopp am naa doom yoo xamante ni bàjjen nañ may wax ñoom ñoo sut madame Faye ñoo sut madame Faye boog wala boog tey jii xem am na ñu nga xamante ni ñoom ak foofu madame Faye bàjjen nañ may wax gis naa bu baax tey jii lu ñuy sëyee man daal kontaan dama ne bu perte di am góor mooy perte bu perte di am góor mooy perte ndax góor ki mooy perte yow bu ko defee heure boo xulowee sa jabar làmb sa poos takki mën a takki jabar mën a téye jabar ak a yem man te gis nga am na jabar yoo xam ne ku leen fase di nga leen baal sëw ji waaye dafa mel dafa am ku mu jëm baaraam waaye ñun doo ko réglé suñu plateau bi toppatoo wuñ loolu ay doog baara sëw daa bëgg ñu koy wër quoi te leer na kenn wëru ko yàlla moo la ci ne seen làmmiñ la ñu am man daal li ma bëgg wax mooy que maa ngi émission bi dama koy tëj xam naa dama koy teggali temps bi mayetuma ko ñu ngi may signalé ni mi ngi jeex mais bu loolu yëpp amee solution waaw solution bi pour ñu mën a régler loolu lépp maanaam dañ koy mën wala dañ koy mat waaw loolu foofu ñu delluwaat ci maanaam mag ñi niñ daan dundee naka lañ daan dundee mooy man nag ak ma am solution naka lañ daan dundee mooy waaye dama leen ko wax de tey yow
yaa ngi si benn kii ñoom dañ la daan tànnal la ne la dugal fii demal fii xam nga après bu problème amee ñoom ñoo ko gérer mais ku ci nekk léegi muy góor ñi muy jigéen ñi ku ci nekk da ngay taxawaalu ba fekk kenn ci mbedd bi ku nga xam ne taxawaalukat la comme yow nga ñëw ngeen ànd léegi da ngeen di sëy pour am ci lu nga xam ne lu barkeel la fenn du ngeen fa dem problème ngeen di dëkk ñu naan kii moo bon ñi naan ko góor ki ñi naan ko jigéen ki ngeen dem tribunal wàcc ko jóg mais bu ñu delluwaatee ca mag ñi dañ daan sëy bu boobaa luñ fi jur bu barkeel d'accord kii yaa foofu nag nee na ñun xale kii a solution dafa ne nii taxawaalu dama lay wax émission bi nga bëgg wax tëjal émission bi joxal ci solution may ma wax dinaa tëj lan la saa doo tey da nga wax sànq da nga wax am solo nga ne jigéen ñi dañuy taxawaal nii toog seen kër nday ba tey ni seen kër nday man ni kii yaa ki ma xam sama tànk dafa gàtt dew ma kër kenn seeti ma kenn dugg ma kër kenn maa gis sama kër yaa ngi gis mais ku ma gis ñeema macha allah ku ma gis jaawala ma kii sëy alors que sëyuma xale bu ndaw laa dama toll fu xam ne dama war a defate ba mat sëkk ba heure jëkkër di ñëw mais en tout cas daal man bu may wër jëkkër xam na laa nag ko mun mat ko yor ko mënu ko nga dem depuis bu yàlla bu mu nee non stress kenn du la lii de laa wax ma leneen ma ñëw ci lan solution topp ma solution bi lu ndaw lu simple la damay ne sama morom jigéen ñi rek comme d'habitude rek benn góor bu nekk stress waaw lii de laa wax ma leneen ok laajte gi des nee na moom lii la wax te su xëyee stressé wu boobu kanam gi néegi ñëwal laajte gi des solution man dama sonn ci seen lam yi dañ ma sonn waaw ci néegu sëy moom yomb na parce que yëkkal sëy yu tas yu bëri manque de communication moom mooy tas sëy yëpp manque de communication waaw manque de communication di wax góor ñi nag mën a takki jabar mën a yor jabar moo ko gën bàyyi ki ngay gaar waale déggoo ma de mën a takki jabar mën a yor jabar moo ko dëkkal ma kër caméra day gaar waale dëkkal ma kër caméra doo ko may wax dëkkal ma kër ay jël ko gis nga mën a takki jabar kay takk mu nga war a wax mën a yor jabar li ko la moom déggoo ma de moom xam na ni sax sama njar lamb kay jëlaat ma moo gën a yomb ay jël ko bu wax yàlla bu doo may jàmm waaye dafa yomb nit man am laa nopp am am nu day defal bagage yow dégg ma gis sama caméra mu nekk solution dama sonn ci mooy yi ay sama jigéen su solution Ira Ndaw jigéen ñu kii rek fii neex na Ira Ndaw ma dem Ira Ndaw sama solution daal mooy ñu xamante ni moom jëkkër yombul pour ñu def ko seen bopp yi yombul de jabar a gën a waaw kay jabar a gën a yomb pour ñu xam ko waaw ñu respecté góor ñi waaw kay koy remercier waaw koy remercier xanaa di remercier ñu toog fii ñëpp parce que man kii nañ daal xam nga rek yaa ma gën a xam maa la gën a xam ñëpp kontaan nañu laa digres koy dóor tey di remercier waaw di remercier ñu ma bokkal plateau bi yëpp di remercier bu baax a baax ñu ko ñoom bàyyi waaw kay takk ma teg ci loolu kii yaa koy remercier may remercier avant tout damay remercier ni ma bokkal plateau di remercier sama yaay di remercier sama papa di remercier sama yaay kër en plus di remercier kenn du kenn bi sama choco di sama chocolat ma remercier ne la fii nga ne lii dama gis dama yaakaar ko man moom maa ngi gannaaw bi ma sant yàlla maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon plateau bi plus particulièrement les internautes de Sénégal TV ndax ñun dañuy am fierté saa su ngeen ñuy déglu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ok jaajëf kon mbokk yi ni ngeen ko gisee seen émission taxaw seetlu neexoon naa affaire de jeune la malgré que débat bi ak thème bi nekk na niveau boo xam ne nit ñi ñëpp kenn amagul ba tey solution bi affaire de jeune dañ koy waxtaanee génne ci ay solution mais daañu kaf daañu rey mais aussi daañu wax li nga xam ne aussi moom moo ci nekk kon mbokk yi di am solo rek mooy comme ni ma leen wax émission bi du taxaw day continuer taxaw seetlu la sëy bi day wëy ndax ba tey bi ñu juddoo ba tey problème bi mi ngi fi te mënuñoo fexe ba xam nañ koy régler kon chaque jour que jëfee dinaa fi indi ay jeunes dinaa fi indi ay mères dinaa fi indi ñeneen pour que débat bi gën a riche ndax débat bi du débat bu ndaw ça veut dire que ni kii wax na xalaatam dañ ko koy nangul yow nga sa xalaat parce que ñun ñëpp la jàppee sëy ku ci nekk ak ni ngay sëyee ku ci nekk aussi ak ni ngay gisee kon li gën a am solo rek mooy sama xarit ba la mu waxoon mooy am maa ko faa gëm ko grand boobu nee na nañu bàyyi sëy yi ñuy jàngal ci 15 minutes bàyyi ba nga sëy nga jàkkaarloo porte bi nga war a sëy ñu taxaw naan boo demee da nga def nii soo demee na nga def nii soo demee na nga mën nii loolu du solution bi la xale ni mu ko juree loolu nga ko war a jàngale lépp ba mu màgg kon mbokk yi dama leen jox dig daje ba suba incha allah ci beneen numéro waaye nag ñi ma fi dajale am na ci ñenn ñoo xam ne
du ma joxe seen publication ndax da leen di tëj da leen di bëgg a tijji maanaam rek la ñuy def taxaw takku tembe taxaw seetlu